informations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën ñu mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yeneen ami yoo xamante ni daan leen mën a dimbale et aussi ñu leen di fàttali aussi chaîne bi li ko tax a jóg du lenn lu dul jàppalante ku nekk li nga xam nga baax ko sa morom donc pour vidéo bi bañ a gudd en fait dañuy yomale ko fii et ñu commencé les choses sur la. Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah donc dañuy ñëwaat tey ak Cinéma 4D ñu woon leen nu ñu defee colonne et avant tout ñu ngi jégalu bu baax ci rarement vidéo yi. et ñuy wax leen ne situation yi moom moo xaw a xat moo tax vidéo yi gën a xaw a sore mais à chaque fois ñu ngi leen xaar ñu leen defalee vidéo donc pour vidéo bi nag ñu commencé tey dañ leen defal ak nu ñuy utiliser outil colonne en fait nu ñuy def ba utiliser outil colonne donc outil colonne pour ñu xam ko pour ñi nga xamul mooy outil bi nga xamante ni day permettre ngay dupliquer les objets et si ay axes yu différents donc yaa dina la yombalal sa liggéey bu fekkee da nga bëgg a dupliquer sa ay travail et aussi mën nañu ko animer ak ay animation yu cool comme ni ngeen ko gisee si début vidéo bi donc yaa ñoo commencé pour ce faire ñuy pose suñu animation bi comme ça mais avant tout il faut que ngeen def animation bi yéen ñi may waxal xam ngeen seen bopp da ngeen dem def seen modélisation ak objet yi ngeen bëgg a animer yëpp xam nga après ngeen ñëw fii ngeen doog koy indi ngeen doog a def animation bi ak objet ak outil objet colonne ok donc suñu animation bi génn na ba ni pour ma utiliser outil colonne damay ñëw fii mot graphe dans mot graphe je vais trouver ici lu ñuy wax colonne moom moo nekk nii donc am naa sama outil colonne mais outil colonne bi appliqué wul pourquoi parce que sama objet yi sama élément yi dugaluma ko si outil colonne bi ndaxte dañoo war a xam ne outil colonne bi moom moo war a nekk parent ak suñu yeneen kii xam ngeen ne parent moom mooy wax fu doomam di jëm ak fu mu dul jëm d'accord donc outil colonne moom la ñuy utiliser comme parent donc mën nañu ko indi fii wàcce ko nii tuuti pour ngeen bañ a ngeen comprendre lumière bi ak cube bi moo nekk li éclairer sama chaîne donc amul rapport ak ñaar yu noonu donc damay jël sama cube exemple ni sama élément yi moo nekk nii ndax su ma ko déplier yaa ngi gis lii lépp moo fi nekk si biir donc lépp laa bëgg a dupliquer en même temps te du manqué benn affaire donc dama koy boole si benn kii benn neutre da ngay def sélection ñoom ñëpp après nga groupé ko soo leen groupé pare ngay doo continuer sa travail te doo si am problème ok donc damay jël bi ma daa koy dugal si biir colonne su ma dugal si colonne yaa ngi gis tak da ngay dupliquer ak bu nekk 3 éléments daal di koy tegale donc pour ma def si ay modification damay ñëw ma sélectionner colonne carrément yaa ngi gis su ma sélectionner colonne et ici en bas damay gis fu ñu def quantité bi mën nañ ko yokk vous voyez quantité bi mën nañ ko yokk comme si que mën nga ko wàññi mën nga ko yokk mën nga ko wàññi et ça c'est animable en fait mën nga ko animer lii mën nga ko animer comme ni nga gisee vidéo bi ci début mën nga ko animer donc ici c'est la décalage entre les éléments les objets ok et ici mën nañu am yeneen ke coordonnées ici on peut faire coordonnées pour yokk suñu élément colonne yi et ici dans cet axe pour yóbbu côté bi ni et dans cet axe pour yóbbu ko beneen côté bi ok CTRL Z pour voir les zéros
et aussi dans cet axe vous voyez cet axe pour day tawi sa éléments yi yii yëpp mën nga koo animer mais ça ne fait pas en fait ça ne fait pas ok donc su ma ñëwee fii ci objet encore am nañ fii nii les modes yi moom moo nekk lan les modes objet mode linéaire mode radial mode répartition sur une grille et nid d'array donc mode objet boobu boo ko utiliser boo defee tag mode objet dalay lii pour nga indi objet bi nga war a def colonne fii nga koy dugal da ngay cliquer nga glisser ko fii nii après muy doog a def colonne bi donc yaa mode wu jërul ñu koy kii mën nañoo jël mode linéaire moom moo nekk mode bi ñu doon def sànq mooy mode linéaire et aussi am na beneen mode boo xamante ne nii moo tudd mode radial moom moo nekk nii donc boo ñëwee mode radial fii yaa ngi gis la distance entre les objets lii mën nga ko c'est animable après na la woon nañu koy animer vous voyez na la woon nañu koy animer et aussi boo ñëwee ci mode yi am na aussi la répartition sur une grille répartition sur une grille yaa ngi gis am na ay kii donc fii dafay def trois parties première partie moo nekk partie bi mooy axe bi jëm côté bi ça veut dire instant yi ma ngi nekk benn su ma ko defee deux vous voyez da ngay gis ne dafay am beneen kii ligne bu si yow ajouté wu donc su ma ko defaatee un su ma ñëwee fii nii si bi ma ngi nekk trois yaa ngi gis su ma ko mën naa ko wàññi ma xool ñu xool vous voyez instant yi mi ngi nekk un su ma ko defee nii yaa ngi gis dafay nekk deux rangées donc bii moo nekk lan moo nekk la quantité ak par rapport ak kii donc fii exemple mën nañu ko def bu ñu ko defoon tey exemple un wala ni exemple ñu def benn kii da ngay gis ne bu ñu ñëwaatee ñu jël exemple radial comme ça bu ñu jëlee radial exemple tey ma bëgg koo animer tak radial mën nañu ko def ça veut dire lii moom moo nekk nombre objet exemple tey mën naa ko animer comme ça damay ñëw comme ça exemple daa defar ni sama chaîne instant yi nii la war a def donc nii laa bëgg a animer pour ma animer ko damay cliquer sur quantité ici pour poser une image clé vous voyez boo ko defee day poser benn image clé et là mën nañu ko déplacer ba comme ça ba ici et ñu daal di koy def ni bu ñu ko defee ni ba côté yi wala ba ni exemple ba ni et ñu wàññi fii ñu yokk sa distance comme ça et ñu posé waat beneen image clé vous voyez instant yi am naa deux images clé ça veut dire premièrement bi nii lay demee léegi su ma defee animation tag vous voyez su ma defee animation tag yaa ngi gis dafay dupliqué wu et aussi comme niñ ko amee si radial mën nañ ko amee si yeneen yëpp comme exemple mu mën ko def en grille si kii bi après nga yokk fii nii si deuxième bi sa distance entre les objets vous voyez la distance entre les objets et ici mën nga ko animer donc bii mën nañu ko wàññiwaat ba 200 comme ça et ici la distance entre les objets comme ça et fii mën nga yokk donc mën nga yokk quantité bi vous voyez et aussi mën nga yokk kii bi aussi sa distance est ici distance bi séparé sa ñaari objet yi moom moo nekk ni vous voyez boo gisee day am benn buy ñëw am benn buy dem ci ginnaaw donc ici c'est la quantité comme ça bi c'est la distance bi yokk bu leen di séparé aussi moom moo nekk côté bi vous voyez luy gën a dem ñoom ñaar dañuy gën a séparé vous voyez looy gën a dem ñoom ñaar dañuy gën a séparé te exemple buñ ci defee 500 pour voir 500 yaa ngi gis 500 après ñoom ñaar gis nga ne xaw nañu séparé tuuti mais ba léegi dafa des donc mën nañu ko yokk comme ça ba ñu détaché wu carrément nga koy doog bàyyi donc y a des fois ok exemple ba ñu détaché wu comme ni ba ñu détaché wu carrément vous voyez ba ñu détaché wu carrément
vous voyez exemple nii mën nañ ko bàyyi nii mais bi mën nañ ko éliminer yaa ngi gis mën nañ ko éliminer ñu jël ñaari côté yi et ici ñaari côté yi mën nga ko animer comment ça da ngay ñëw donc fii da ngay ñëw fii boo ñëwee fii da ngay ñëw carrément si quantité et nga def animer mais da ngay koy dama ko bëgg a def ni def ko ni dama ko bëgg a def ni et tak ma def quantité animer et ma ñëw ba fii ma daal di yokk quantité bi vous voyez ma yokk quantité bi après ma posé waat beneen image kele et ma avancé ba ni ma yokk côté bi vous voyez ma yokk côté bi et ma posé beneen image kele et si on fait animation ça va faire comme ça tak boo defee animation ça va faire comme ça vous voyez tak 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 et tak ñu daal di ñëw côté bi tak tak après animation bi nag mën na gën a fluide donc nii la ñuy animer ak outil ak les objets collants donc mën nga animer aussi mooy yi moom lañu utiliser sànq mooy répartition en grille ni d'abeille bi aussi mën nga ko animer aussi ngay def détacher les choses ba mu détaché wu et nga defaat animation bi la même procédure et aussi ñaari animation yi mën nga ko boole ñaari animation yi mën nga ko boole soo defee animation ak linéaire exemple boo defee animation ak linéaire exemple ici parce que la moo tax animation yi appliqué wul CTRL Z la moo tax animation yi liewul la moo tax animation yi boo defee séparation boo commencé waatee dafay dañ léegi loolu la moo ko waral donc instant yi mën nañoo def animation avec ça et on pose image clé mais defuñu woon animation avec les modes loolu moo taxoon boo defee animation bi après soo jàllee dafay changer donc ici mën nañoo ñëw à partir d'ici on peut faire l'animation avec les modes on peut tac on coupe avec linéaire vous voyez avec surface de grille et on va faire radial et on pose une autre image clé pour voir et on déplace un peu vous voyez instant yi romb na linéaire bi je ne sais pas où mais c'est la clé son image clé se trouvait dans cet espace donc am nañ fi radial déplacer nañ tuuti on va faire ça vous voyez on va faire ça et on pose une autre image clé et on peut avancer un peu et avancer un peu on prend l'autre exemple objet nid d'abeille exemple comme ça et ñu diminuer sa quantité vous voyez ñu diminuer sa quantité dafa bëri trop ñu diminuer sa décalage bi affaire yi noonu dafa bëri et on peut animer ça on peut animer ça xam nga boo defee nii dafay gën a bëri xam nga donc on peut animer ça on fait une image clé ici et on passe un peu on fait on clique sur décalage et on met vous voyez on met comme ça on fait comme ça et on pose on déplace un peu et on pose une autre image clé donc suñu animation bi lii lay nekk bu ñu déparé jusqu'au début li ngay am comme animation mais animation yi niñ ko defee ba ci fin bi ñu def ko fii nii mën nañ ko def tak ci début bi commencé nii tak ñu def commencement animation bi comme ni ma ko defee ci vidéo bi njëkk bi en plus ak les mouvements de caméra yaa ngi gis et on a fait les animations vous voyez mën nga def ay animation ak l'outil clone vous voyez et après si nga gis kii bi di def ay modification avec ça donc yow nii la ñuy defee animation ak l'outil ak object colonna moom moo nekk nii am na yeneen nag yoo xamante ne ni laaluñu ko ci biir colonna parce que vidéo bi dafay gën a gudd donc yaa dañu ko yemale fii et ngeen def ci ay recherche ngeen jéem a xool yéen tamit ngeen touché ay éléments yoo xamante ne nii laaluñu ko woon ngeen xool lan lay joxe en fait ndaxte affaire yi dangay làmbatu rek dañuy jàng comme ni ngeen di jàngee donc dañuy làmbatu rek boo làmbee fenn mu baax nga xam ne foofu baax na après ñu
nga continuer di laal foofu noonu bu fekkee da nga ko laal mu bon nga jàngee fi nga xam ne nii fii boo ko laalee lii day yàqu nga continuer di jàng nga bañ koo laalati xam nga boo gisee ko laal am ci problème nga ne ko fi nga laal nii nga warut a laal ndaxte fii nii ba nga ko laal daa yàqoon xam nga si yooyu la ñuy jàngee quoi donc bul contenter chaque jour di yam si liñ lay jàngal da lay indilaat yeneen problème day limiter aussi sa xam-xam donc yow ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen ba beneen yoon incha allah.